nangu na que moo ko def ñu ngi xaar yoon gën a continuer liggéeyam bisimilah. maa ngi lay nuyu di nuyu ñi ma fekk ñëpp ci panel bi boo xoolee depuis barki démb sax dama effacé wu ci TikTok bi parce que man souvent man li ma doon dugal ci TikTok bi mooy def samay vidéo kafre bégal sama bopp publier ko jàll mais def naa ci sax vidéo je pense que jour bi affaire bi amee parce que dama yeewu keroog rek yem ci nouvelle bi gali barke Seydina Mohamed sama tànk yi dafa bañ sama tànk yi dafa bañ ci saa si mënuma wàcc sama lal ma am lu ma metti jour boobu noonu parce que dañu rey ki wàcc léegi nee na waa ji ñetti nit la rey mais waa ji mën naa ne famille complet la rey parce que rey na Aziz rey jarbaatam soi-disant jarbaatam rey yaayam ndax yaayam démb bi ma ko seetaanee mu wax Aziz kaliman dama jooy parce que lii ku mu mettiwu rek doo nit lii dafa metti kantaa nag ma ñëw ci kaawu ñi fi dugg parce que maa ngi gis ñuy publier ñuy commentaire naan Pape Mbaye li mu wax démb en fait waxul accusé wul kenn te boo xoolee début laayi fa moom mi ngi naan yéen duul ko tukumba booy bu ma kenn duulali ndax man accusé wu ma kenn mais am na ku ma bind message écrit de di ko laaj ne ko ku rey Aziz waaye message bi maa ngi ko yónnee depuis 11h waaye il est 21h waaye ba tey waa ji tontuwuma man nag dinaa ko xaar ba xam ba mu tontu ma ba wax ma lan laa lay ba xam lan la may tontu te bés bu ma tontoo tamit ne ma lu tax nga may laaj loolu dinaa ko ne baal ma Pape Mbaye de wax na lii mais accusé wul kenn ñi fi nekkoon di accusé moom ñëpp xam nañ leen man maa ngi xool fan yëpp maa ngi si TikTok bi di suivre mais damay bëlëf ma jàll parce que man am na yoo xamante ne man xejuma ci parce que nit mënul am naqar ay famille am ay naqar man Pikine laa juddoo Kali Pikine laa juddoo fa laa yaroo fa laa màggee xam naa Pikine bu baax gis nga waa ji ba fu muy mujjee doful jina tongalu ko dara jotu ko te gis nga li may wax nii fu leer laa ko teg kii doful jegewul sax ku dof sénégalais nag dafa baaxoo dara nit day def lu ne wéngam ñu taxaw di ko défendre ne dafa dof xam nga lan la nañu bàyyi suñu xel yi ñuy fowee ay famille may wax ñu naan dañoo génn naan ki dafa dof dina dem rey nit rey ko ba pare jël ko sàngu ko dëpp ko en plus parce que moom daf ko rendi jam ko ba pare rendi ko ba pare dëpp ko jël morso sàngu ko daa di tëj buntu saal bi dem yoonam buggul benn trace te man gis nga affaire bii nii wallahi lazim démb heure bi maa ngi naan sama benn copine ma ne ko gis nga ki rey waa ji ki rey Aziz ma ne ko man mu ne ma ne ko mi ngi tuubaa mu ne ma noo ko xamee ma ne ko mi ngi tuubaa te waa ji ba fu muy mujjee mu ne ma ko tuubaa lañ koy jàppee sànq dafa egg si tuubaa rek ne ma yow doo nit ma ne ko lu tax nga wax loolu mu ne ma jàpp nañu waa ji si laay soo ko xam ne sax jàpp nañ ko mais dama ko ne ki def lii mu ne man ko dem na tuubaa te mu nga tuubaa di màggal. attends mais man Pikine laa juddoo xam naa Pikine gis nga kii Kali wallahi lazim dara jotu ko dara tus jotu ko te gis nga fee yi ni mu demee waa ji dafa ñëw fëgg ñu ubbi man li ma jàpp man bu ma kenn duulali nag parce que TikTok bi moom mën nañu fen mën a dagg ay waxu nit man ni ma ko xalaatee dafa ñëw fëgg Aziz xam ne moom la parce que yàgg na ko fréquenté mu ubbil ko buntam mu dugg mu ñëw toog jàmm sante comme xam na ne Aziz am na xaalis mu laaj ko paas Aziz xam naa ne ko yoruma dama xaw a feebar du genre parce que sénégalais bëggul ku ko gàntal man loolu xam naa ci dara parce que man dund naa gàntal nit après man li ciy am sénégalais moo mel noonu bëggul ku ko gàntal léegi nag moom rey na Aziz xam na ne moom Waali mi ngi ci kër gi te Waali gis na ko mu reyaale Waali ne xaaral ma débarrassé wu ci ñoom ñaar ñépp nga xamante ne man duñ ma jàpp waaye gis nga suñu borom gëmul nelawul ndax gis nga kun fa yàkkun lépp looy def yaakaar ne doo feeñ keroog ngay gën a feeñ te gis nga lii ba fu muy mujjee am na ñeneen ñu ci bokk lii man maa ko wax te ci réseau yi laay waxee lii am na ñeneen ñu ci bokk lii billaahi Kali waa ji du moom kese am na ñeneen ñu ci bokk te di nga ñëwaat fii defaat beneen live. loolu nanu xaar ba enquête police gën a sori. pour le moment moom la ñu jàppagum. waaw moo avoué
que devant les gendarmes que moom moo def jëf ji ainsi de suite fu mu demee yaakaar naa ne bu dee ñeneen a si bokk mënoon na jékki-jékki ne man ak Mamadou Ndiaye la kumba dina ko wax ba gaay waxaale ko pour le moment moom nanu reste rek ne moom mii nga xam ne mooy Lamine Diawo alias Modou Lo dëkk fële nga xam ne mooy Pikine ginnaaw raay moo demoon kër Aziz Dabala daa di koy laaj xaalis Aziz Dabala daa di koy gàntal ba mu ko gàntalee mu génnee paaka daa di koy menacé xëy na foofu la ñu jotee si la ko faat ba mu ko faatee ba pare si la génn pour dem mu jàpp ne que bu génnee dem te faatul jarbaatu Aziz bi it kooku dina ko cóolal moo tax mu fekk booy bi si néegam daal di koy faat effectivement kii waaw moom kii nangu doful na Kali ni parce que attends gis nga écoute nit s'il ku te dof plaît waaw vas-y gis nga nit ku dof du xalaatee foofu xam nga ay mbokkam génn nañ ne moom dafa dof wérul yow ku dof di nga rey nit ba pare xam ne man mii kat fii bu ma fi génnee tey jii ah xale bi kat mi ngi fi te gis na lépp li fi xew ça veut dire que xàmmee na ma xam na ma dina dem directement police ne man maa rey mu reyaale xale bi pour débarrasser wu ci ñoom ñaar ñëpp léegi nag diri xale bi ba ci salle de bain bi bàyyi ko fa kii mu rey ko ba pare dëpp ko jël morceau mu jël sër muur ko bàyyi ko fa tëj buntu bi dem yoonam kooku dof la sénégalais yi gis ay mbokkam yi di génn nii naan dafa dof nañu bàyyi xel seen xel yi ñuy fowee te xam ne fii gis nga ñun dofuñu te ay xel yuy màcc la ñu yor xëy na ka yenn yëpp doo ci mën a xuus mais gis nga fii kenn doful gis nga kii ba fa muy mujjee moo rey de te doful dara jotu ko vraiment Kali man lii rek laa amoon li ma ci wax li ma ci jërëjëf merci jërëjëf ak sister booy bi yal na leen yàlla yërëm te xare leen arjana yàlla may ay njabootam xolu muñ parce que lu metti la metti na torop thank you merci jaajëf donc encore une fois samay wax dafay leer maa ngi jéggalu ñëpp nag maa ngi gis sax yenn site si YouTube bi ñu ngi jël live bi may def ci TikTok ñu ngi koy def seeni compte en direct amul benn problème c'est le Sénégal qui gagne ku bëgg a jël samay live même boo ma tàggoo jàppal ni may naa la ko jëlal amul solo mais man lépp lu may live bëgg naa mu doon loo xamante ni luy leeral xelu askan wi la du doon luy lëndëmal xelu askan wi parce que barki démb ba coow li dooree ba léegi mënoon naa def comme yeneen liveurs yi ñoo yey nag jamono ji ñoom ñëpp dugg seen ruq toog ñoo yey de jamono ji nag maa ngi jéggalu sax comme ni ko gars yi waxee damaa appauvant parce que tey moo lay may lii yëpp bañ a dégg téel rek ne damm na ba ñu déggee ñun ñëpp ñu ne talaata jot nañu information que Aziz Dabala dañu ko faat ñu bëri dañoo uti bës ba nekk ko faat xam naa ko ñii ne ay musiciens ñoo ko santaane bu ma rusuloon sax waxtur musicien bi ko yónnee bës ñii ñëw ne Nabou Leye génnul ci affaire bi buzz ñii ñëw ne borom kab bi buzz ñii ñëw ne borom tent bi ku xees ki buzz ñii ñëw ne ménagère bi wut buzz parce que xamoo fekke woo li leen waroon mooy ñu xaar ñu déglu ñu bañ a yàqamti bañ a jël nag yi def ko ci kanamu saret yi ñu jël saret yi def ko ci ginnaaw nag yi doomu aadama lu la teey mayut du parax-parax yi moo la koy may ndànk bin tekk ak teey boo déggee coow da ngay dal xaar di nga am information te nee naa sunu information mënuñu ko jëlee fu dul sunu police wala sunu gendarmerie parce que mbir mi ba muy am fekkeewunu yëggunu tinunu mais yàlla may na sunu police ak sunu gendarmerie xarañte goo xam ne même bu ñu fekkeewut mbir bu am ci benn lieu seen enquête mën na leen pousser ba ñu dem découvrir foo xam ne bu ñu fa tegee seen tànk dinañu xam mbir mi nu mu doo rek nu mu fu mu jeexee pour le moment dafa guñu reconstitution des faits te loolu dina am pour le moment lu nu jotagum comme information mooy waa ji ñu affiché photom di Lamine Diawo alias Modou Lo profession de maçon dëkk ca ginnaaw raay jàpp nañ ko sa Touba démb ci guddi ca àjjuma gi tey la samedi moom ginnaaw bañ ko jàppee yóbbu ko foofu nga xam ne mooy brigade pour déglu ko si luñ koy jota tuumaal moom avoué na nangu na d'accord na nee na maa def jëf ji
man maa dëgg sama tànk jóge sama kër foofu nga xam ne mooy Pikine ginnaaw raay daa di dem ca appartement Aziz Dabala ba ma ko fa fekkee dama ko ne Aziz dama bëggoon nga jox ma xaalis Aziz Dabala daa di may lankal li ma ko laaj ma daa di génne paaka daa di koy menacé ne boo ma joxul ma daa di lay def sàngam si la nu peut-être jàppante si la jël bakkanu Aziz Dabala ba mu jëlee bakkanu Aziz Dabala tiitul daw yuuxuwut jommiwut dafa ne xaaral ma faataale ki nga xam ne mooy Waly parce que bu du loolu Waly mën na woo police tey si ngoon wala suba ne man diw de maa ñëwoon ci kër gi kon damay cóolle mu ëlbatiku fekk Waly ci biir néeg bi daa di boom Waly muy ñaar mu daa di génn daa di dem toog waxu ko papa waxu ko yaay mu daa di koy wax benn xaritam bu mu jàppee xaritam benn bakkan la moom ak xaritam googu sax ñoo ànd daa di dem Touba xaritam boobu tamit peut-être yoon mën na ko jàppee complice la parce que nit bu ñëwee ngeen nekk Pikine wala Caaroy wala fu mu mënti doon mu ne la man faat naa diw balaa muy teg tànkam ci buntu kër gi waroon nga woo police ne ko kii may àndal de nee na ma faat na diw dëgg la wala du dëgg nag ñëw leen ngeen def enquête mais waxut si la ñu dem ñoom ñaar ñépp ba Touba ne dañuy màggali gendarmerie nag teg na leen loxo ginnaaw gi ñu ne woon ñu ngi ca gendarmerie bu Touba waaye man sama xalaat gu gàtt jëlee nañ ko sa gendarmerie Touba andi ko Ndakaaru Njaay Jal Jóob depuis parce que duñu gis mbooloo gi toll foofu ca màggal Touba ay millions de personnes ñu ne dañuy jël waa ji bàyyi ko foofu gendarmerie mënul sécuriser kii parce que mbooloo gi bu dalee ne dañuy dajji gendarmerie ba pour génne waa ji daal di koy saaf gendarmerie mënuñu attan mbooloo boobu parce que y avait des millions de personnes donc gendarmerie si xalaatam ak si xelam gu ñor dina jël waa ji jàllale Dakar en attendant nag comme dañuy dugg week-end xam naa ni ak samedi bi sax police dina liggéey wala gendarmerie ñu ngi koy déglu mais jàpp leen fekk lundi peut-être procureur dina si wax bu si waxee it di ngeen gis ñu dem defi reconstitution des faits mooy kaay ñu won ñu naka nga ko doon defee noo doon defee kon nañu xaara gum dina am suite pour ñii di naan que waa ji du moom kese mën na nekk moom kese parce que Aziz Dabala tamit tollul ni Tyson maa ngi moom a yem te waa ji ngeen di gis nii ak kanamam bu ñëwee àndaale paaka jàkkaarloog Aziz Dabala paaka moo mën looy gis xanaa nga tul bu tombee nag Aziz Dabala tul mën na affronter paaka bi xeex ak moom mais paaka bu nit baraayee jàkkaarloog yow ne la ko sabañ loo am doole bu dalee sa dënn bi xaw ma fu mu dal nag damay joxe exemple fekkeewu ma bu dalee sa dënn bi loo am kàttan da ngay teer yuuxu ngay def wooy yaay yooyu buy sama nday yooyu moo tax peut-être xëy na ñooñu dëkkoon ci kër gi ne dégg nañ ay yuuxu parce que paaka kuñ ko sabaj yuuxu bi moom faaw mu jóg parce que ça fait mal day aw si noonu Aziz mën na perte contrôle du talati dóor du tal dara booy bi tamit comme jàpp na ni jam na Aziz fu porté lu war rek mooy mu jekkali ko parce que bu génnee noonu daw Aziz peut-être mën na bañ a dee te bu deewut mën na dem police wala gendarmerie ne diw ñëw na sama kër agressé te loolu rek mën na la si tëj benn fukki at mu ne xaaral mu boom waaw boom na mais doful jàpp na ni keneen a ngi ci kër gi ku ko mën a cóolal donc njaboot gi jamono jii bu ñu nee seen doom gii dafa dof ci lu ñu jot a jot ci ay information xëy na bu dofee tay si suba la dof parce que nit ku génn këram daa di baraaye paaka wala lu mu mënti doon dem ci appartement jàmbur sone kooku ubbil la nga dugg nga laaj ko xaalis mu bañ nga réagir ni ray ko déetawaay ba nga ko rayee mënoon nga yuuxu say daanu defoo ko nga jékki-jékki ne xaara ca néeg ba am na ku fa nekk bu ma ko faatul damay cóolle kooku bu dofee tey suba la dof nanu bàyyi tamit ba léegi rek police def liggéeyam ak gendarmerie mais tey jii nag jekku na sénégalais yépp nag wax ci débat bi parce que commencé nañu xam piste bi fu mu toll waruñu woon comme barki démb barkaati démb dégg teel rek jël photo Nabou Leye def Nabou Leye génnu si ba fu muy setee Nabou Leye ngi ci biir ba fu muy setee borom kab bi setu si ba fu muy setee borom déedéet moo tax ma ne sama gaay yi nit bu dul juum amul
génn leen rek demande excuse salaamaaleykum waaleykum salaam ñu ngi jéggalu lu fi jotoon a am barki dem bi yëpp sunu xel lañ doon waxee rek juum nanu nag c'est tout ñu ngi jéggalu ngeen toogaat seen ruq ëllëg lii bañ leen dalaat c'est tout ku jéggalul fiit di nga bëgg jéggalu kër ak yomal xiyaam te foofu du bësub jéggalu nag jéggalu dañ koy defee ci àdduna bul rëy bul diis bul xool abonné yi bul xool gàcce gi gàcce àdduna moo gën gàcce àllaaxira tuub leen wut leen numéro Nabou Leye woo leen ko téléphone allo Nabou man la diw accusé woon naa la de mais maa ngi tuub maa ngi jéggalu baal ma dama juum bu la ko Nabou nangulee baax na bu ne demal fi nga ko waxee woon publiquement nga daal di koy waxee foofu en kay da lay conditionné de parce que publiquement nga ko defee woon nit du rëy sama gaay amu leen diplôme amu leen bac plus amu leen sax COP donc gisuma pour lan ngeen di rëy doomu aadama boo juumee nangul ne juum nga yàlla jéggal la ku tuub ñu baal la tuub leen de tuub leen Pape ubbil sa micro nga daal di ñëw après ñoo train après ma jëlaat ñeneen am na ñu ma bëgg a jël nag ñoo xam ne moom c'est des experts ci banlieue bi xam nañu waa ji donc ñu ñëw Pape bisimilah. sama waa ji nama naa la bëggee naa la bu baax. ñu ngi ziar mon frère. di la jox sa wàccuwaay bu baax. bisimilah. di la wax ne xam nga Sénégal moom nit ñi dañoo dof mais am na ñoo xam dañuy utiliser seen xel ndaxte yàkkamti bi yëpp pour joxe information maanaam pour créer buzz am na lu ko gën mooy am crédibilité Kali crédibilité moo gën ci àdduna nit ñi dañ lay naw di la topp di la déglu te loolu mooy continuer muy politicien muy sportif muy waykat bu ko bëgg tôt ou tard sa carrière du yàgg man kaa bi